xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy commencé ci mbirum yoon Mame Boye Diao daan nañ koy takkal bracelet électronique Mamadou Gueye moom mi kon jamono ji yoon daan na koy defal li ñuy wax am mandat d'amener maanaam daal nekku fi kon mais fu ñu ko fekk rek daan nañ ko dinañ ko jàpp loolu la yoon sàkku yaa koy def kon am mandat d'amener ci mbirum palais de justice kon ca Pikine Guédiawaye juge bi daan ne distribuer bracelet électronique jëmale ko ki nga xam ni moo di Mame Boye Diao mu nekkoon ancien directeur de domaine Abdoulaye Sy mu nekkoon DAGE des ministres de la justice Daouda Diallo mu nekkoon chef de bureau des domaines ak ancien chef de cadastre sous bracelet électronique ñoom ñi ñëpp tamit ab mandat d'amener daan nañ koy décerner jëmale ko ci ki nga xam ne moo di Mamadou Gueye mi nga xam ne jamono ji kon nekkul ci biir réew mi kon daal liste boobee nga xam ne ab liste la des 26 du ministre de la justice kon daal maganoo ni ginnaaw coow la nga xam ni xewoon na ca boobu la ministère ba ñu woowoon ci Ismaïla Madior Fall ba moom mi ñu daal di koy takkal bracelet électronique ak ki nga xam ne moo di Wane ak Cheikh Gueye ñoom ñi ñëpp kon daal ginnaaw bi nga xam ne Wane ak Cheikh Gueye moom daan leen woon sax yóbbu nangu siin ginnaaw ba kon ñu daal leen di libéré ñoom ñi ñëpp kon daan leen takkal bracelet électronique Mamadou Gueye daan nañ def kon am mandat d'amener jëmal ko ci moom kon nag mbir ma mën nañu wax ni ma ngay gën di xóot waaye ma ngay gën di ëpp loxo kon ca foofee sax ci mbirum scandale yu mel noonu ci la ñuy des ca trésor seg yi nga xam ne nag daal moom mi la ñu wax ni daan seg yooyu ëpp 200 seg la yu ñu sàccoon seg yooyu nag daal daan nay am nag ay nit yoo xam ne ay transfert lañ yu ñu ci doon tudd ñenn ñi commencé nañoo fay waaye sax am na ci ñoom koo xam ne nag daal jot na lu toll ci 600 et quelques millions waaye mi ngi ko jëlee ci ab commerçant buy jaay téléphone bu sant Thiaw moom mais daal moo ko jox yooyu lay sekk waaye daan na ci am commission 10% moom Thiaw waaye nag li gën a jaaxle ci wax ji li gën a jaaxal nañu ci wax ji waaye mooy moom transfert bii nag daal nee na xamul nag daal lan mooy origine seg yi ak fan la seg yu jógee waaye kon ñenn ca ñoom ña ngay fay ndànk-ndànk alal ju takku joojee nga xam ni daal nañ ko woon jël ñu ko dëndix lekk ko te Sénégalais yi daal di koy moom Thiaw mi nga xam ne tudd nañ ko ci mbir mi daal nay réer ni mër jamono ji kon kenn gisu ko kenn xamul ci lu nekk. offensive ba am ca Israël ak Iran Sénégal daan nay alerté ci ab risque de déstabilisation bu mën a xew ci boobu lépp raison ci ab communiqué bu ñu publié fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin atum 2025 ministre sénégalais des affaires étrangères daan nay wax préoccupation yi nga xam ne am na ko ci attaque militaire israélien bi ñu def jëmale ko ca Iran mu daal di xew ginnaaw bi fukki fan ak ñaar ci weeru juin xewee Sénégal nag daal daan nay wax ni loolu yi mën na indi ay conséquences yu doy waar loolu kon nag daal mi ngi mettre en garde bu baax a baax kon ab déstabilisation boo xam mën naa am ci région Moyen-Orient boobee ndaxte loolu ne saal déjà ab instabilité daan na fay commencé di am daan nay condamné nag daal fermement kon violation des droits internationaux et tout acte d'agression kon daal Dakar daan nay woote man daal Sénégal kon daan nay woote ci ak dal ci nu mu gën a gaawee ci entre ñaar réew yooyu gouvernement sénégalais aussi daan na insisté bu baax a baax ci la nécessité di dialogue maanaam ñu amal ab waxtaan boo xam ne bu am solo lay doon daal di régler affaire bi nag maam ci jàmm ak dal ba mbir moo mel ni daal kon daal di ñëwaat ci jàmm leen nag daal kon loolu rek mooy benn voie bu crédible boo xam ne mën nañ ko am ngir am ab solution boo xam ne bu yàgg lay doon kon ca fàttali nag daal ñu dikkaat ci mbir mi ca Israël ak Iran ab guerre bu metti moo fa am depuis fan yi li ñu jote mooy Israël moo jug songu Iran ni Iran dafa nekk di programmer dafa am benn programme nucléaire ngir am nag arme nucléaire ñu koy wax ab menace existentielle loolu yi moo tax Israël daal di songu Iran ba foofee kon Iran daal di riposter seen diggante ñaari réew yooyee lu ëpp ñeenti téeméer nit ñàkkagul nañ ci seen bakkan ci côté Israël lu ëpp fanweer nit ñàkk nañ ci seen bakkan ci côté Iran lu mat ñeenti téeméer nit kon daan nañ ci ñàkk seen bakkan États-Unis ak waa C7 yëpp nag ñoom ñi ñu ngi ci ginnaaw Israël di ko jàppale bu baax a baax bu dee yeneen réew yi lu ci mel ni Pakistan ak réew yu mel noonu nii Jordanie ñoom ñi tamit ñu ngi wane seen jàppale ci ki nga xam ni moo di Iran ba tey loolee dañuy dellusiwaat ci biir réew mi BFM 2025 am mobilisation record moo am loolu nag daal di signer l'inclusion de l'innovation numérique le 19 ba 20 juin 2025 loolu nag daal ay élèves yu bari daan nañuy bindu 56,29% yi nag di ay jigéen ñu daal di représenté wu ci épreuve certificat de fin d'études bii élémentaire de
FE dans 2018 centre maa ngi ko ci 2018 centre ci réewum Sénégal yëpp nag daal mu nekk nag ab participation exceptionnelle boo xam ne nag daal daan na indi am forte implication des acteurs publics et privés avec plus de 24 000 surveillants yoo xam daan nañ leen di mobiliser kon ngir ñu encadrer épreuve yooyu ministre de l' éducation nationale bi Moustapha Guirassy daan nay assurer nag daal élèves yëpp dañ leen autoriser nag ñu daal di conclure sans extrait même sans extrait de naissance en accord avec la décision du gouvernement d'assurer une éducation inclusive nga xam naa même comme extrait de naissance sax di nga mën a bokk ci yooyu lay examen kon nag daal mi ngi noonu nii ñu nekk nag loo xam ni lu inclusive la nar a doon kon waaye tamit processus yooyu nag daal ñu daal koy nar a numériser jaar la ko ci plateforme bi ñuy wax Ana Doole loolu nag daal dina tax kon ñu daal di am ab session boo xam ni dina dématérialiser li nga xam ne moo di publication bi ci ni mu gën a gaaw ci yooyu lay résultat waaye nag daal ba tey ci loolu concours général 2025 bi nag daal daan nañu couronné Ahmad Babou nekk Prytanée militaire de Saint-Louis comme meilleur élève avec 4 distinctions dans les disciplines clés sur les 3568 candidats 59,92% ay jigéen lañu woon ñoom ñi daal daan nañuy décrocher la majorité des distinctions mu nekk nag daal ab palmarès boo xam ni daan nay wane dynamique excellence ak transformation boo système éducatif sénégalais daal di am. transparence budgétaire le gouvernement daan na indi ay leeral ci nag li nga xam ni moo di rapport trimestriel yi ñu waroon a génne man daal rapport yi ñu war a génne ko ci ñetti weer yu ne neen nag daal ngir plus de fiabilité ci données yooyu moo tax kon daal di jël temps ministre des finances et du budget daan nay annoncé alterné ab rapport de la publication des rapports trimestriels d'exécution budgétaire RTEP ngir lu ñeel 4e trimestre bu 2024 ak 1er trimestre bu 2025 rapport boobee nag daal li taxoon mu daal di yeex loolu yi pour garantir li ñuy wax sincérité ak fiabilité des données budgétaires yi loolu nag daal kon ñu ngi ko def ginnaaw boo xamee nag daan nañ amal ab observation Cour des comptes daal di nag leeral ay irrégularité yoo xam ne daal daan nay am ci session wu ñi fi nekkoon ngir corriger écart yooyu nag daal le ministre daan nay procéder actuellement à un recensement exhaustif des dépenses etc. budgétaire, notamment celle du début de l'année 2024, afin d'intégrer avec précision dans le tableau des opérations financières que l'État a fait et les futurs rapports. kon daal gis gi ñu gis ni nag ci ñi fi jóge woon gis nañ fi ay mbir yu doy waar yoo xam ne amoon na fi loolu kon moo tax ñoom nag ñu daal ciy taxaw bu baax a baax ngir mën a jël seen temps xool dépensé yëpp ñu mel daal ngir ñu am plus de fiabilité ak sincérité ba rapport yooyu ñuy publier mu nekk ay rapport yoo xam ne daal maanaam kenn du ci mën a dut baaraam tuuma wala ñu ciy gis benn irrégularité affaire Guy Marius Sagna contre le général Moussa Fall cour d'appel daan nay prononcé la relaxe chambre correctionnelle daan nay tranché ci alterne bi ci faveur député bii di Guy Marius Sagna moom mii ginnaaw bi nga xamee nag daal nañ ko àtte woon ci première instance dans mbir mi doxoon ci digganteem ak ki nga xam ni moo di haut commandant bii di général Moussa Fall moom mi daan nañ koy relaxé kon moom monsieur Sagna mii nag daal daan nay équipé woon ab peine bu 3 mois de prison ak sursis war a fay demee amende bu toll ci 200 000 de francs CFA waaye nag daal kon moom mii Guy Marius Sagna yoon daan na koy seetal ba mu seetlu ci ginnaaw ba daan nay def ab publication ci page Facebook di sant bu baax a baax yoon ak ci doxalaay bi nga xam ni noonu la ñu am ab affaire bu doy waar mu daal di xew ci mbirum pornographie lañ ko mën a wax ci tribunal de Dakar lundi lu doy waar moo fa daal di xew ab xale bu jigéen daal boo xam ni ab faram boo xam ne ab paala ay atam toll ci 68 ans i congaan da ko fenoon daal ci identitéem F Camara 24 ans daal di publier ay vidéo yoo xam ne ñoom ñaar la woon wala ay vidéo ci réseaux sociaux yi daal koy envoyé jabaram ak doomam mbir mi nag ñu ngi ko àtte lundi 10 juin 2025 tribunal des flagrants délits de Dakar à l'absence de la partie civile i congaan qui s'est désisté kon congaan moom dafa daal désisté moom mii nag mu ne ko habitation depuis le 28 mai 2025 ngir collecter des données à caractère personnel et division d'image contraire aux bonnes mœurs F Camara daan nay wax ni moo def mbir mi daan nay solliciter li nga xam moo di clémence ngir ñu baal ko daal di wax nag daal daf koo defoon ci jamono boo xam ne dafa mer i congaan daal di koy gëmlu woon nag daal moom mi douanier la célibataire la te amul doom alors moom mi nekk na en couple depuis 2021 am na doom yoo xam ne am na 19 ans te nag daal daf ko diggoon takk loolu kon nag daal moo tax mu daal di dafa wax daal day am ay biir yu métti ak ba sax daanu ci kawam F Camara daal moom moo expliqué lu nu mel congaan da ko doon yóbbu ci ay hôtel comme le Relais ou Claudia ci ay mbir yu day wax daal yoo xam ne dañ ko doon séq moom xale bu jigéen bi daan na koy leeral ginnaaw ba góor gi moom ñoo ñu yóbbu kaso procureur nag daan nay noté désistement bi nga xam congaan daan na koy def
moom mu judd 1957 magum jëm mbir mi nag ñi ngi saako xale bi jigéen ko ñu tëj ko ñaari ati kaso yoo xam ne du ko tëdd ak amende bu toll ci 100 000 francs CFA. tribunal bi nag daal kon daal nay topp réquisition boobee ci verdict bi nga xam ni daal na koy joxe di leen jaajëfal baax a baax ba ëllëg ci yeneen xibaar dina ngeen jëf.